wa o foga sene o foga jigam e wa o kino kin o sinna le motna sel na sinna to lay o kin de ka jige ka jen na ter ketam to mamadou jong garef makin to o kino kin wa gi do ti taror mukka rafa be kenaw jong kan waru adine joyeux anniversaire ici dans témoignage rek ok andona yo té def coordonnateur nouvelle élan Alim Bin Tok Faye amna den at lulu in ngar ñaan yi mené délégation fa andona yi xay awal arf den ndax té koy wax sérieur katé ku yo nga nawla war na wa ko fén do mo du jong boga bugal nga ndigil ko far fa wa nouvelle élan li ne candidat ki amaye men leader ki amaye men da koy fay ci gande fi yano to bugu na ci indi bugom do ko buga Aliou Faye mu fi na koy indi bugom fo def na andaye xaye jour le fait xaye a chercher à lol le nouvelle élan da koy kay loye xek na kaw dira fit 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 tawa ko gisa jëm xaye ni mbar ngeen jek soxla fa lek ka jël na soxla fe wo da ka so rek bay rogu no posol jaf normal ando na sa defé a soxla in men a soxla in man im bay la xaye jour defé xaye samedi 4 programme xaye in da semaine neto sini parce que normal a sini ka de ñu ñu jëmis tak ñu neto bay ñu wat na im bar amba ko fet koy mené xaye vraiment l'alta yo ki ando na a ñu ñew ñu man ko gara fop so ki day mag nga yo xé ko fop kambo ko tay nga yo xé mo gën kon koy ko jégal na xaye bes neké roga bu nga la ndigil wa nga yo xé fop kambar ñu ñu do gar ben da ndokale ando nay ale yone fo delegation ne Jean Bosco lay ko nak ci sama yobe on def ini waxa ando nay wolore o fo wax ak gen wona ando nay we bari gen o wax awak e representer men sax Aliou Faye parce que fok fa fa def to a xola xamni Allah tay colère um deru fa Aliou Faye Allah tay deru fa Aliou Faye di an ala ay xay ne wat ka iba an ko to fok ma ñu ngaro ci wa awak e representer na yi men kon xey na mo do jong lay ki amba ka ngup leene da koma sahala ko sereer kande amaya ne hakef jare moya hasaf ande in faw i andan rok som in i rok som e la ito moyo a jinga ki andone o kino fe afi angan nawo wa gati no dab mu ko inverta ka ñe ma noyo ak koy ko xat fop dar yo fay xay nouvelle ela xane a jega na dayo xane kam sinik xaye fo gando we andone lancer andoyo ko di be jokka wa ñal to ngi ma